mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jëy production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument waaye doomu ndeyu jéy seen daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñagg drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu jéey production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam jéey production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex am contentement mbégte ñoo doxante fii ba ñàgg seet si champion bi ñu koy woowe doomu ñàgg mbër ñu ngi lay siyaar bu baax maa ngi lay siyaar jàmbaar ji di ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur bu baax di sant suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima di sant Baye Owl Baye di ñaanal Baye Cissé Baye yàlla na yàgg te wér particulièrement su ma paree damay profité di nuyu waa ñàgg yëpp su ma nee ñàgg bàyyiwuma kenn commune Tivaouane Peulh ñàgg di bëggee ñëpp di nuyu ñëpp papa yeeg xarit yeeg mag ñeeg tante yeeg umbaañ yeeg ñëpp ñu ngi leen di nuyu aussi tamit di nuyu Sénégal gépp mais su may nuyu Sénégal gépp damay nuyu àdduna bi yëpp waaw di ñaanal aussi ñi nekk ci prison bi yàlla na yàlla génn leen ci jàmm ñu dellu seen famille ñi feebar yàlla na yàlla wéral leen ñi am jafe-jafey poos yàlla na yàlla may leen ko ñi amul liggéey yàlla na leen yàlla may liggéey. mbër doomu ñàgg lu ni tur bi. Boy Ñagg li ko indi mooy dama doon bëree tuddoon ma Mbaye Diouf benn paa moom mu tuddee Boy Ñagg mu tuddee Boy Ñagg mbaaru Père Balla Gaye numéro 2 mbaaram lañ mu tuddee Boy Ñagg benn paa laa fa fekk mënuma nu tudd da ngay bëri ma ma Mbaye Diouf ma pourquoi pas nga tudd Boy Ñagg ndax Boy Ñagg champion la woon ci làmb ba pare ba tey ji gisaguñ relève am ci làmb kon pourquoi pas nga tudd Boy Ñagg après ci la changé tudd Boy Ñagg amoon na gaañu na ñu ngi koy ñaanal aussi fi mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu nekkoon di wax yàlla xare ko àjjana firdawsi te may njabootam xolam muñ paa bu baax billaay wallaay taala nga dugg ci làmb def ñaata combat ma dugg ci làmb def 19 combats bi mooy sama 20e combat maa ngi ci 15 victoires 4 défaites waaw li ma dugal ci làmb mooy dama ñëw fii nekk ñàgg nekk jeune di entraîner am forme mais booba dugg moon ci làmb ñu amoon ay mbër yu fi nekkoon ku tudd Boy Ñagg làmb joo dem ñu daan la nga ñibbisi waaye làmb juñ dem gars yi daan leen ñu ñibbisi benn jour daal président écurie bi romb ma ay mbokk lañ quoi ñoo bokk kër mun ma yow la moo tax mënoo ñëw nekk mbëru Ñagg ma ne ko gëraam ma ne ko man taluma làmb dëgg la damay bëri mais taluma ko dama ko doon fooy rek mais instant bi nekkul sama objectif ma daal di toog yenn saa yi bu ma rombee ma di ko nuyu sax mënuma bu ma nuyu parce que ragal nga xam nga góor tamit boo koy wax yenn yi rek ma daal di fipp après daal di ñëw début bi métti woon na ma ñëw di galérer ma ñëw tegale fi 7 combats 7 victoires booy naan non léegi nag ñun liñ doon wër am nañ ko ñun champion lañ doon wër mooy li may wax gars yi rek làmb dafa nekk loo xam ne comme drogue la mel boo koy comme yamba boo koy doog a tux dégg naa day neex parce que mosuma ngaa tux dégg naa day neex après nag bu demee ba jàppale ci biir moom dalay bàyyi yow yaay daw di ko topp waaw jeex na. doon champion def 19 combats 15 victoires 4 défaites ci mu nga ñu expliquer ci yan daanaan nga dajal. maanaam daanaan yi ma dajal bëri nañ bëri naa ak Reug Reug mu daan ma Tapha Leer daan ma Alioune Mbaye Nder daan ma Ziza daan ma waaw Ziza bu Pikine moo tax gisoo bu ma duggee Pikine nag caaro yi dama leen di bëgg a rey te xamuñu ne loolu moo ma jàpp Reug Reug moom fayu naa benn waaw. Reug Reug ma ni mbërëm caaro yi bu may jàmm ci làmb amul du dugg naa Lansar xam nga Lansar gi caaro yi benn la
dafa am ay dëkk yoo xamante ne fii tey ci tey bépp mbër bu mu mos a daan secteur boo mos a nekk sa mbër bu fa génn ma delloowaat ko mu tëj bunt bi. ñuy waaj le 9. waaw le 9 janvier moom bésu ñàgg la. da ngaa sonn de. bésu commune bi la. waaw da ngaa sonn. man du ma sonn xam nga la mooy sonn xel mooy sonn te dañuy wax na sonn ci boppam day jeex man sama coono nangu naa mën naa sonn parce que dafa am lu ma bëgg te bu le 9 janvier le 9 février day oyof tool ci man parce que dañ ne sonn fii noppalu fële moo ko gën te gëm naa ne ñun dañ nekk di liggéey loo xamante nii booluñ dara ak ay wax nag. nooy préparé combat. combat bi ñu ngi koy préparé ak suñu ay coach ku mel ni Alpha Thiombane ñu ngi koy nuyu bu baax de passage di nuyu tamit aussi waa salle bi ku mel ni Guèye borom salle bi ñu ngi koy nuyu bu baax et damay entraîner fii du ma fay du ma def dara di nuyu frère am yi fi nekk ku mel ni Diop di nuyu Sali bi géré salle bi ñu ngi koy nuyu bu baax ak Aïcha daa dem congé temps yi di ko wax Aïcha li ngay waajal yàlla na si yàlla defal jàmm waaw. ñaata séance ngay def. gàtt bu gàttee ba gàtt daal dinaa def 2 séances dinaa matinalu ñëw saal wala ma dem dune. kay ma laajte min 3 séances lay def par jour kële. sa adversaire 3 lay def te xeeb na 3 yi. troisième bi xanaa defar pëna la troisième bi dama mën naa nekk defar pëna ah loolu nga. nee ko de man maa ngi na ko gaa yi di wax sax nan la gaa galas nan la gaa yi tuddee loolu la ñu ubbee pëna yi. ah déedéet du tiir pëne moo koy ubbi li koy déggoon fale li koy ubbi maa ngi kalaa ubbi xam nga moom instant bi Michelin la day toog di gonfler boppam moom nekk na bàyyi boppam bi muy gonfler te gonfler pëne yi. daaw bu Texas seetaan nga ay combat. daaw bu Texas reculé. su ma la waxee di nga gëm musuma seetaan combat ba mu jeex parce que damay découragé daa mën a yàgg. non bëreem dafa soof dafa yàgg bëri. ngeen def face to face mu ñeme la trop jàkkaarloog yow. waaw xam nga am na lu olof Njaay wax nee nañ gaynde bu àndeek borom nga ñeme ko waaw boo taseeg moom ci àll doo xam ndax gaynde waa ji la wala du moom. nee na bu arbitre daggee jaaj du la reculer un pas. bu reculer wul musibaam lay doon rek parce que man tamit kenn musuma xamee ak arrière ci làmb moom ñëw dëggal sa bopp def li nga war a def daawu Texas bu suwaa ñu teg ko ci suuf dem ñibbi waaw fi ma ko teg mooy ci liggéey rek ci liggéey ci fulla ci fayda ci jom ci njàmbaar. waaw parce que célibataire la du sangu exemple ni pneu yee ko jàpp xam nga organisateur pneu yi dañoo ñuul day jël di diwoo affaire pneu yooyu ak mën a ñuul moo sama entraîneur yam gisoo nu mu ñuule ceer pneu yi moo leen jàpp sangu du ko def célibataire la bu wàccee yaayam may ko si cere ji mu lekk ba suur tëdd nelaw loolu daal am na ko man nag bokkuma am moom man dama am soxna su baax muy Mariama maa ngi koy nuyu bu baax de passage kooku damay njoñal ay ginaar sama frigo boo demee boo ko ubbee daa fees dell ki ginaar man xamatuma sax lu cere di jar mbay cere ñaara lay jar démb moom nga reere xam nga cere kaay moo la gis nga gars yu bëri dañu xamul cere maam cere bariwul protéine dëgg la nag su ma ko waxee gars yi dinañ ma ŋàññi dinañ ma mais tey ma jox la benn exemple bu ndaw wallahi azim sénégalais boo fi tegoon tegal ko ginaar gu njoñ ba mu normal ak frite tegal ko cere billaay cere day lamb cere meew rek. cere day lamb. cere def ci meew. cere kaay moo la cere mooy loo xamante ni muy duggee noonu lay génne fii ku fi lekk cere boo yeewoo fajar moo lay yee pour nga dem douche ba. Fodé cere lay dundee cere ak meew. Fodé man. Fodé. nee nga man ginaar laay dund sama waa yaa ngi ne cere lay dundee waaye chaque jour mu jàmban ma biir buy daw wallaay. kon Fodé da nga arrêté. Fodé kay nekk na yaay ji bàyyi cere ji wala ma koy jox cere ji amul laalo cere cax. ñu ñëw la 9 yéen ñaa ngeen jàkkaarloo arbitre xool leen ne peut-être ñaar nooy ñëwee ci kaw. waaw mais daa bu Texas bu arbitre bi ne peut-être ma def ko comme ni ma doon def gars yi rek xeex ak moom ba mu jommi ba yaakaar ne adduna bi day tukki ma ne ko daa toogal nga dem ñibbi. am njaay joxal Diop ñi mën tëggal yi am njaay joxal Diop moom day encaissé njaay te du jël Diop du jël déggoo lu ma la wax de Diop du jël xam nga nee nañ mbër bu mën a xeex foo koy xamee mooy ku lay dóor te du encaissé. waaw man yoruma xeexu kumpo xam nga kumpo mooy kiy dox te xamul fu mu jëm te man fi may dox dama koo xam te daa bu Texas wallahi azim du dara moo tax ma koy wax mais su ma ko jëlee c'est parce que daa am lu tax yow leer na leer yàlla journée bi li ci des presque date yëpp jeex na yow boo xoolee ñun niñ duggee ci journée bi fi ñu bëree sax du sama place
d'accord naa ne ay grand combat lañ tëgg ay journée des espoirs man nekkatuma espoir ci làmb ji xam nga lan moo fi ne ku ma ndey ku ma amul ndey teggi yoon bu baax ak yoon bu rafet boo yiñ fi denc ci ruq bi ku fi ñëw ma fete la boo yiñ denc ci ruq bi yan booy xam nga leen buñ jógee fii ñu di leen tëbal ñag yi ay booy aarafaas ay booy nu mu tuddati ay talfa ay liis njaago booy yooyu yëpp laa la wax nii ay booy bi dëkk Pikine nu mu tuddati pokola di bëgg a rey nit ñee ki wax dafa nekk ci yoon bul ko laal man déggalu ma la xam nga lan laa yo xam nga maf xam nga piccu maf da nga koy laaj mag ñi piccu maf lu tuuti la waaye picc ceeli sax yebu ko baaxoñ yebu ko benn picc yebu ko boo génnaatee nga laajte ko maf la tudd maf su ma la déggee dafa mel ni gaynde mer la fanaanoo ci la dëkk gaynde moom bu merul rek daa xiiful te gaynde gi waaye ay at a ngi nii mënul lekk li mu bëgg te daa dégg naa ko ci ay waxam munu ba mu nekkee mbër ba léegi mosuñu ko jox adversaire bi mu bëgg wax naa ko nee naa ko maay pooru ndaayaan Sénégal boo gisee dund bi doon jafe mooy bato yi war a indi dund bi tànk amuñu fuñ kose moo tax le président Macky Sall ñu ngi koy nuyu moom mi fi jóge moom mi créé pooru ndaayaan moo ko naka promoteur bi nu mu tuddee sax Jéy Seen Jéy daa créé waat beneen ndaayaan ci làmb ji barki alxuraan booy bu kose ma aj la français moom xamala la déglu ma moom xamala la moom portugais la bu muy màgget di ras buy màgget di ras day dem mbapat bu saison tey day dem mbapat bu amul combat day mbapat bokkut ak ñi nga xam ne dañuy toog jàpp seen ñàmbur lool mais boo demee waxal ma ko loolu lu mu mën na ko waaj nee ko daa xam nga lu tax lu ko jàpp buy bàkku nit ki maanaam booy ndamoo benn affaire day fekk nga nekk ci champion xam nga ñan ñoo war a ndamoo damay mbapat ordinateur nuyu naa ko de passage rëg-rëg nuyu naa ko de passage ay ñoom kii nu mu tuddati sox ñooñu dañuy ndamoo mbapat parce que dañuy finaalu dañuy jël daa boo demee këram fekk nga fa ay nag nee na yeew na ay nag jërul dara man mi yeew na ay nag di waaw xanaa du ut bu mu jënd nag yeew nañu may jàmm fii yeew nañ nag yeew nañ xar lépp lañ yeew ñun le 9 xanaa ni champion di ñëw ci làmb ji rek ñëw confiance mobilisation moom dama koy bàyyi ci loxoy fans club bi di wax na di woo ñàgg gépp di woo bépp association bépp ASC bu nekk ci dëkk bi di féliciter aussi ASC bi jël nawetaan bi passé muy ASC HLM mbooloo ñu ngi leen di féliciter bu baax di féliciter di encourager déggoo di wax na man li ma gën a neex ci final bi mooy fañ ñu fooge woon ak fañ yaakaaroon bii part dañu leen a njuuy parce que dañ jàppoon nañ ñàgg dina amaat beneen rayante beneen tojantey bopp te loolu yàlla def na ni amu fa bi final bi jeexee ñaari équipe yëpp ñàgg lañ dëkk football nañ ko ci fair play ànd ñibbisi te ba pare aussi bañ xëyee ci suba ga je vis des vidéos yoo xam te ni que gars yi dañ jël coupe ba yóbbu ko ci coupe ñi ñàkk affaire bu rafet nit ñi photo publier maanaam loolu mooy sport daal bu ngande waaye da ngaa war a daan ngay wax wala da ngaa war a reye damaa war a reye daanuma de damaa war a reye parce que daaw bu Texas mi dama ko am lu ma ko bëgg woon lu ndaw lu tuuti te bariwul ci français bii. moom nee na la moom du dimbali ngir yàlla du arrière wax na loolu man ko nag doomu ñàgg nag koo xam-xam du arrière mbër. mën naa xam nga li gars yi di wax man sama oto marche arrière bi daa paan xanaa mu buux ma est-ce que yaa ngi may dégg su ma buuxul du ma arrière. journée bi xam nañ ko bu baax wallahi azim c'est-à-dire journée bii nii man sama journée la du journée kenn du journée wu benn mbër te bu jour baa gisuma ne am na yeneen mbër yu ciy bëri ku dul man parce que daa am lu tax. jour boo ci génnee yow Bour Sine combat la. bu boobaa combat la. non xam nga làmb dafa am yoon dafa am yoonu làmb ñooñu ci nekk ñooñu ñëpp képp ku ci yàlla wërsëgal ndam yàlla na la ko yàlla may mais gis nga bu làmb ji jeexee fi ma teg sama bët nañ ma fa yóbbu mooy booy yi ñuy denc ak ñiy nëbbatu nañ ma leen jox mooy booy yi ma fi lim léegi rek utal yoon yi boo tayee ñu daan la suba ñu daanaan la ñu dem jëli benn jos wala benn bàyyi ma ñoon jox la ko nga daanaan ñu ni yéegaan nga loolu amul ci làmb loolu la ñu war a bàyyi gis nga garab du escalier moo koy yéeg du échelle moo koy yéeg xam nga lan moo koy yéeg loxo ak tànk dañuy wax ne gis nga nit kuy sàcc doo yàkkamti daa français bi xam nga lan la lay yóbbante nee na nga ut visa ma yóbbaale la France dégg comme nee nga man français la
dama la bëgg a yóbbu France nga bàyyi làmb parce que yow jeexal nga xaw ma yaay choisir pooru Ndayane ngay jaar xaw ma ancien piste xaw ma bu nu tuddati bu bees bi non déedéet boobu moom du fa jaar moom boobu moom du ma ko fa yóbbu boobu ma ko yóbbu day tuwaay ba mu ëpp. non séeréer du bàyyi làmb. baa ma jox ko gaalu loote rek. non séeréer du bàyyi làmb de. mais làmb man séeréer laa di. man xam nga lan laa. nee na da ngaa xees moom dafa ñuul. séeréer du noobal xam nga séeréer. nee na yow da ngaa xees moom dafa ñuul. xam nga tey dama koy wax ne ko gënumaa nekk séeréer waaw kuñ ne sëtu mbisaan ak deecox ku la gën a nekk séeréer yàlla bind ko ñun sëtu mbisaan lañ ñun donoy mbisaan lañ ragaluñ 100 francs te dafa am lu mu réere mbir chaque jour maa ngi koy wax muy wax bërki dee maa ngi ko dégg mu naan maa ngi nuyu waa Badiana Casamance na noppalu man Casamance fa laa dëkk nee ko bu demee Badiana boobu muy lim Badiana boobu muy tudd ne yéen bokk paa bi ne bokk maa ak moom paa bi laay laa kooku nu may bokk ak moom paa bi paa bi xajalu ma si kenn paa maa ngi koy nuyu de passage sama papa yaa ngi ko ba këlaw ñu ngi koy ziar bu baax di wax ne yàlla wéral cëram ak soxnaam mooy Iña ñu ngi koy ñaanal bu baax ak njabootam yëpp di nuyu waa Bignona waa Goudomp waa Mampalago di nuyu waa Kataba 1 Kataba 2 Jiñaaki di nuyu sunu gaay yëpp di nuyu ñëpp aussi di nuyu aussi tamit sunu gaay bu baax a baax foofu parce que foofu dama fa am ay gain Kolda aussi dama fay dem sama bàjjan Mbaye ñu ngi koy nuyu de passage moo nekk Kolda dama fay dem di ko seeti lu bëri di wax na daa bu Texas damay dégg Olof Njaay naan koo ëppali mbokk mënoo ko boobu daa fekkul nga tëju damaa tëju jëw naa la bu yàgg te li ma la jëwee doo ko xam tant que làmb ja jotul. maanaam surprise la gis. surprise lay gis ci man barki alxuraan te man maa la wax lii bu bésu làmb jaa du yaa ngi toog ci presse bi di nga toog nga gis man njaab dox mu toog bàyyi lépp lu mu doon def di ma xool. neen la moom ak loo munti indi du la bàyyi. garaawul du ma bàyyi ginnaaw parce que xam nga lu tax parce que ab defetam laa yor moo tax moom la ma toppee bu ma ko joxee rek mu ba ma. arbitre bu soufflé 30 secondes ñëwuloo mu dox sa kaw. ana góor a xaar 30 secondes léegi sax jigéen ñi xaaratuñ góor ñi laa lay wax nii dégg nga ma ne daal lu mu am dina jël defetam laa ko yoral moo tax mu topp ma ci presse bi di ma bëgg a rey bu la neufee ma jox la sab defet nga ba ma ay daa dimbali ma ngir yàlla ma jox la li nga moom nga wàcc ma ta dem bu ko defee ma xooli leneen li ma metti ci làmb rek mooy li ma bëgg ba léegi man tamit defaguma ko ci làmb mooy boo yi gars yi di denc na ma leen gars yi jox coow li dafa bëri wax ji dafa bëri te gars yi nañ wax tuuti jëf lu bëri ma gis na nag làmb dañ toll moment boo xamante nii Sénégal moo nar a dem ba rafle ay mbër parce que ñiñ foog na ay mbër lañ duñ ay champion dañuy dem ba làmb soxlay champion fekk c'est trop tard xam nga damay dégg souvent gars yi naan làmb mu ngi avancé c'est parce que lu tax Sénégal boo xoolee boo fi nekkee comédien ngay gën a nekk mbër ka boo nekkee champion parce que gis nañ fi ay champion yu bëri mënatuñoo bëre lu ko waral mooy parce que dañoo jël ay comédien teg leen mbër te duñ ay mbër te bu pënd bi wuree rek gars yi xam ne duñ ay mbër waaw. dugal géejawaay mu ngi noonu man déggul ma la wax man làmb bàyyiwuma fenn fu làmb commencé su may doon bàyyi làmb wala may tànn du ma jël daaw bu Texas wallahi azim du ma ko jël ko. kon yow xaaroo xaalisu làmb de. xaalisu làmb dëgg la bien sûr parce que tey ci tey dëgg la làmb sport la li waa ji di wax xam nga nit ki xëy di dox ba for 10 000 xam nga xaaru ko woon man am na ñu ma jiit ci làmb li ma lekk ci làmb musuñu kaa lekk li ma fayeeku ci làmb musuñu kaa fayeeku kon dañuy wax ne lépp loo gis ci àdduna rek wërsëg la nit topp na benn mbir di ci daw yàlla dogal na da ciy daw ba deeta du ci tedd da ciy daw ba deeta du ci jaruñu mais man bu dul làmb sax damay liggéey parce que tamit des fois damay dégg gars yi di ko wax ñu ni nit ki sport ak liggéey du benn xam nga làmb mu ngi nii boo amee 45 ans da ngay bàyyi wala doo bàyyi léegi boo amee 45 ans da ngay bàyyi liggéey wala doo bàyyi liggéey kon liggéey rek moo wóor c'est parce que tamit boo gisee làmb des fois muy metti am na nu ñoom ni ñu bëgg a jàppe làmb du làmb gis nga làmb du affaire saraxu du affaire ñaan du affaire nit ku ci nekk da nga war a xaar ñu topp sa ginnaaw barki alxuraanu karim fii yàlla rek moo fi ne te jaami yàlla bu nekk damay dégg yàlla gars yi di ko wax ñu ni yàlla gémmiñ gum xar def ci lu mu lekk waaye dañ ni dama dégg gars yi di ko waxaan ñu ni nit ku nangoo lang ku ne ci oto jàmbur yaa yeblu sa bopp
xaw ma xam nga ko xaw ma xamoo ko oto jàmbur ku ci lang ku ne bu borom wàccee wax ko lu la neex yaa yeblu sa bopp kon nag dañuy wax na gis nga nit ki oto bu ko yàlla bindee daa am ay place buñ la naree langaloo sax bul lang toogal ba keraa ngay gis place bu baax gëm naa ne loolu mooy àdduna parce que àdduna bi ñu nekk yàlla nañ yàlla dolli sutura ku yàlla dimbali moo fi ne ku ñu dimbali ak ku ñu teral bu la yàlla dimbalee yow la yàlla dimbali bul jàpp ne yàlla dimbaliwul kenn bul jàpp ne yàlla teralul kenn na la leer na li fanaan sa poos yi ba nga jàpp ne nit ñëpp yow lañ yaakaar am na ñu muy dox ti ñëw ci ñoom te yëguñu ko te leer na la buñ ñëwee ci ñoom yow dootoo leen xool kon nañ dimbalante Sénégal dañ ko soxla parce que moment bi ñu toll am na ay mbër yoom dañoo feebar ay bébé jën maa ngi dégg na dafa feebar waaw ay mbañi kayri dégg naa dafa am jafe-jafe di ñaanal ñoom ñëpp yàlla na yàlla defal leen jàmm oyofal leen li leen dal waaw Bib Diop aussi ñu ngi koy ñaanal ñi gaañu aussi ñëpp ñu ngi leen di jaale ci axlu làmb di wax na làmb dafa nekk li nga xam te nii doom yaay ku ci nekk da nga cee war a rafet xamul tax nga war cee rafet looy dem retraite li ngay dem retraite te xamoo kañ lay doon da nga cee war a rafet daal dëgg la bu làmb jotee war nañoo mën a waxante lu ne defante lu ne waaye ñun ñëpp ay nawle lañ daawu Texas sama nawle la man xam nga du ma toog ak mukk mbër di ko wax nawloowuma la jaay combat bi la rek. non c'est-à-dire nawloowuma la dafa nekk baat boo xam te ni mën nga ko wax tey mais bi nga ko bindee te mënoo kaa effacé doomu aadama da ngay wax loo xam te ne crayon nga koy bindee heure boo ci gisee loola naqari nga effacé ko te àdduna noonu la war a demee làmb nag moo ñu boole li may wax daa chaque jour li ma la yoreel dinaa la ko jox mooy defet laa la yoreel daa bu Texas defet laa la yoreel moo tax nga langaamu sama kaw di ma bëgg a rey su ma la ko joxee nga ba ma xam nga dafa amoon benn paa bi dafa bay gerte bi mu bayee toolu gerteem yaa may dégg paa bi daal am golo yu dugg ci tool bi di sàcc gerte gi xam nga na la paa bi def paa bi jël ngan di ëmb gerte takk ko ba mu dëgër golo gi daa tëb ci tool bi rek paa bi naka jabb gerte gi naka am ta bama golo gi daa ruus ba dee looy tàggoo. nu nga xalaat daawu Texas ruusal mais bul dee nag quoi sama waay nga nag wax dëgg yàlla ñaan na yàlla nga dund. looy tàggoo. waaw li may tàggatoo rek yaakaar naa mooy li ma commencé woon di nuyu aussi waa ñàgg di nuyu particulièrement waa commune Tivaouane Peulh ñàgg di woo sama gars yi ci combat bi di wax na ñu ngi woo ku mel ni monsieur le maire Momar Soxna Diop ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax di woo le directeur DMS muy Lamine Diagne di nuyu Bobo di nuyu waa Palme Atlantique di nuyu waa ñàgg service bu baax di wax na gis naa nañ ci jàppee ñàgg service c'est une nouvelle société ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen kontaane di wax na ñu ngi gis seen liggéey bu baax aussi di nuyu képp ku fay liggéey ci parmi les chefs Ahmed Amady xam nga agent yëpp di nuyu waa bureau Younous May di leen nuyu ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn di woo ku mel ni Vieba borom étoile de Lac ñu ngi koy woo ci combat bi yàgg na cee jàpp ak doomam Papi ak ñoom ñëpp ñoom Paul ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi di woo ku mel ni Amadou Bokum Diouf di borom hôtel ci Salim ñu ngi koy woo di ko wax mu jàpp ci combat bi di woo Xarit Traza borom parc la Mbossé aussi ñu ngi koy woo bu baax di wax na ay nit yu baax lañ di woo waa commune bi yëpp di woo ay ñoom Boubacar Ka Mamadou Ba xam nga Amadou Ba bàyyiwuñ kenn di woo ñëpp di woo Mañoon Ndiaye di woo ñàgg aussi bu baax bu ñu fi duggee tamit ñàgg dafa am ay autorité fi ne ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp xeebuñu kenn ku mel ni Mor Wade docteur Wade xam nga di woo Dieng di woo Babacar Seck sama xarit la sama mag la ay ñoom Ndama Ndiaye xam nga ak équipe am yëpp ñu ngi leen di woo Issa Sall ñu ngi koy woo Pape Kamax ñu ngi koy woo bu baax di woo aussi tamit di woo waa ñàgg pël ñu ngi leen di woo bu baax di jaale le chef de village bi fi jógee fan yii passé Baye Idiba di wax na yàlla xare ko àjjana firdawsi yàlla na suuf sedd ci kawam di woo waa bënn ba waa kër Bala kër Mbaye Mbengue kër Assane ku mel ni ay ñoom Ahmed Bala ay ñoom Ousmane ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo kër Maam Naar kër Burxaan Déeni Géej di woo ñoom Saala ñoom Amaat ñoom Paco gaa yëpp ñu ngi leen di woo parce que combat bi li ma lay wax chaque jour ñun man nekkuma mbëru dëkk quoi mbëru gox la ba pare dama nekk nit koo xam te ni maanaam aw ma xaaj ak seen benn doomu aadama wallaay azim doom day su ma naree taxaw yéene benn doomu aadama musiba wala dara yàlla naa ci jiitu man lu dul li ma yéene daa bu Texas parce que défaite laa ko yéene ko benn victoire yàlla ba mu ko am bismillahi mina seytaan waaw
parce que dafa nekk li nga xamante ni loolu moom mënuma kaa yéene parce que daa nga baal ma rek jullit nga may jullit waaye loolu moom bokkul si li ma la yéene wax dëgg yàlla bu dëgg neexee rek mais bu dul loolu amul benn jullit buy nooy ak benn yéefar wala benn catholique boo xamante ni am naa xolu iñaan ci yow su ma ko amee yàlla naa ci jiitu te aduna bii ñu toll lépp loo yéene nit jàpp naa ne yaa ciy njëkk bu dee lu baax yaa ciy njëkk bu dee lu bon yaa ciy njëkk kon nañ yéenante jàmm yéen tamit yéen site internet bi déplacé wu ñëw fi seen lutte loo ciy wax. seen lutte waaw yaa wax ci seen lutte daa est-ce que firi na la mooy seen lutte déggul français nag daa seen lutte mooy sunu làmb seen bu bees aussi di wax na gars yi nañ ñëw abonné 100% ñu ngi leen di ñaanal ba ngeen am fa abonné yam xam nga duma la waxalab lim fa abonné yam bu fa abonné yamee man gëm naa di nga am télé di nga am lépp te loolu la leen di ñaanal yàlla daa li ma la yoreel ni paa bi defoon golo gi naa la ko def dinaa la ne am ta ba ma xanaa boobaa nag di nga ñibbi ànd ak say mbokk te jooy daa la victoire yi lan yow xanaa da ngaa bëgg a jommi yow de moytu ma jaar ta kaw victoire yi jàmm defet kay laa ko jox te wuy ma sama oto bi bu crevé tey wax ma fu sa atelier nekk naa la ñëw nga poste Thiaroye ci Ecobank fa la ne. lépp ne est-ce que duma fa jaar fa nii sax mu def poste Thiaroye ci Ecobank bi rek ne yaa ngi seere mu génn jël la. très bien wuy ma daa incha allah su ma la daanee wuy ma bul bënn suñu pneu yi nag sa booy supporters yi wax leen suñu pneu yi nañ ñu bàyyi nu may jàmm parce que tey ji du bëgg nañ sa liggéey dox loolu waaye ñaanuñu yàlla tamit suñu oto yi crevé waaw te daal li ma lay wax lenn la damay wax na man damaa ànd ak samay mbokk daa samay mbokk ñu ngi may dimbali di ma jàppale di ma defal li ma war ba moo tax nga teg ma français du ma français de africain laa comme yow te nga dimbali ma ngir yàlla yow nga bàyyi ma wax français bi ah yow yaa ngi nii ñu lay wax daabu Texas yow xamoo fu Texas féete réew yooyu nga xamante nii moo yow dem fa sax problème la nga may yóbbu France gii ah maag yow ay yem bu dee nag da ngaa bëgg a dem France jege na mën ngaa jël gaal wala Espagne gii waaw ndax yow moom aéroport yi du ma la si may benn comme nee nga la jëlal gaal gi waa di leen nuyu di leen jaar bu baax gars yi yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal yàlla nañu yàlla dolli jàmm di nuyu aussi son excellence Bassirou Diakhar Diomaye Faye ñu ngi koy nuyu di wax ne yàlla na yéen bi oyof di nuyu sama waa ji ku mel ni Sonko ñu ngi koy nuyu bu baax di wax ne yàlla na yàlla defal leen jàmm parce que dañuy wax ne nit. da nga am link ak Sonko da nga am link. ah ñun moom ñun suñu link lañ. da nga am link ak Sonko. président yi fii ku fi nekk président rek suñu link nga parce que ñun mënuñoo génn ci lim ñu yëlfee parce que lu mu metti nit ki boo ko bañee wala nga bëgg ko bu xasee nekk sa njiit rek mënatoo kaa bañ bëgg waa di wax am na waajoom nag waayam la Sonko ku mel ne Fallou Mbaye waaye Sonko la ku bëgg Sonko la dama koy ñaanal di wax na yàlla na ko Sonko geesu waaw ndax Kalas Mbaye moom wax nee na soxla na Sonko bu baax waaw Sonko sama waaj bëgg naa nga jël ma ko audience Fallou Mbaye jaajëf gaay fa jàmm mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdoulaye Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jéey production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu jéy seen daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñagg drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu jéey production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam jéey production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex